mbokk yi ministère bi ñu denk wër gu yaramu askan wi ak walu ndimbalante dafa taxaw ngir xex fièvre bu bon bobu ñuy wax ebola té gaaw lool ci réy ministère bi yoré mbay mi and ak projet passa lumakaf fego papil ministère bi yor walu ndox mi fego préfet lak ministère bi saytu gouvernance locale ak dekin wi and ak PPC PNDL ministère bi yoré élevage ak dunduk jur gi lekkalok mom né ko xex bi ñoko bok ndax réew mi ñoko xex banque africaine de développement ñukoy wax bad ak kurel gi topato mbay mi ak walu dund bi ci aduna si ñukoy wax gafs walu si ngir dolel le ñi nak ño jité xex bi kon mbokk yi ñu ni tamit nañu jog gor ak jigen mak ak ndaw ebola du dugg sunum réew.